أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برسول إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله taala wa barakaatuhu ya ahla daaril arxam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara te di ñaan yàlla subhaanahu wa taala at mu bees mi ñu dugg muy 1444 yàlla nañ ko eggaleeg jàmm te at mii nu dugg bu na meññaaw yàlla na dàq ren. maa ngi nuyu ñëpp kon ñu ngi tàmbali su ñaareelu leçon ci Ala Imran yemoon ci wallahu indo usnul maab loolu nga xam ni mooy lii nit ñi gën a bëgg ci àdduna ay procès alal ñi ak jur ñi ay jigéen ñi wurus ñi xaalis ñi ay naaru góor wala nga ni bokk ay 4x4 ki Mercedes yàlla ni wallahu indo usnul maab nekk na fa moom rafetu delluwaay te mooy aljanna su ko defee aljanna yooyu nag macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ndax aljanna yàlla subhanahu wa taala wax na la ni suyina li naas ubbu saawaati min annisaahi wal baniin ba aaya bi jeex nit ñi daal dañ leen a rafetalal li nga xam ni mooy ay bànneex wala yàllaa ko rafetal wala seytaane mu nekk ñii ay alal ñi ay soxna ñi ay fasinaari góor ñi ay tool ñi wurus ñi xaalis ñi ay fasinaari góor te moo tolloog ci sama jamono yi 4x4 yeeg Mercedes yeeg yëpp yàlla na yooyu yëpp nag fii la yem waaye àjjana muy usnul maab fexe leen ko am rafetu delluwaayu su ko defee àjjana sab on juróom-ñaar la jannatul maawa am na jannatul maawa am na li nga xam ne tam la ca topp ci jannatul maawa mooy jannatul xuldi àjjanay béel ja jannatu naim jannatu adnin jannatu firdawsi daaru salaam daarul jalaal waa buntum yi samaane tasara fukki buntu laak juróom ñett waa sama waa gën jaam màgg ca buntu ya mooy jannatul firdawsi moo tax yonent bi noonu bu ngeen dee ñaan leen firdawsi moo ca gën a neex te xam nga jannatul firdawsi fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dëkke waaw kon jannatu adnin boobu moo tax yàlla ne xul waxal aw nabikum ndax duma leen solo bi xayrin ci lu gën xul yaa Muhammad aw nabikum ndax duma leen solo bi xayrin ci lu gën min saalika ci loolu procès yooyu am na lu ko gën de fexe ko am li la si ne taxaw ñeel ñi xam ne ragal nañu yàlla teet nañu bokkale indi rabbim fa seen borom jannaatun ajjana yoo xam tajri dina daw min tahtihaa ci suuf lanaaru yooli dexe xaalidina mbir mu ñu woy béel sax dàkk fiha ci ajjana yooyu buñ fa duggee yàlla nañ ci yàlla boole waasuwaajun ak i soxna mutaharatu yi ñu laabal minal haydi ci baaxu jigéen wa xayri saalik kenn du am ngant teyit kenn du lañ saaku ceeb bi jeex na facture njëw na bu courant wala ndox seen jikko yi nekk jikko yoo xam ne ku ñu accueillir dalal la rek macha allah wa ridwaanun ak ngërëm waaw minallahi bàyyi ko ci yàlla yooyu yëpp nga am ko yàlla gërëm la ndax yàlla mu gërëm la moo dàq àjjana nit mën na laa jox ci gërëmu la wa ridwaanun ngërëm ak ngërëm minallahi ba tukkee ci yàlla wallahu bur yàlla basirun aji gis la bil ibaadi ci jaam ñi kenn ku nekk dana la fay la nga yeyoo àlla si ne muy ñi nga xam ne yàquloona daañu wax ni
rabbana yasur wa innana nako noon amana gëm nanu dëggal nanu ci yow ak sab yonent faxfir jéggalal la naa ñeel sunubana sunuy bàkkaar waxi naa fegul ne asaba naari mbugaluk safara ñooñaay ñan asabirina mooy way muñ ña ci topp yàlla ak muñ bànneexu mooy yàlla muñ toonu topp muñ bànneexu mooy wa saarixeen te ñu way dëggal ci seen gëm yàlla wal xaanitina te ñuy way topp yàlla wal munfiqina te ñu way dundulee maanaam di sarxe di joxe wal munfiqina ak way dundale wal mustaxfirin te ñuy jéggalu yàlla di wax ni allahuma ixfir lana yàlla jéggalu bil asaari ci waxtu njël ya gis nga waxtu njël ku koy jéggalu yàlla subhanahu wa taala yàlla dalay baal te budul woon ak ñi jéggalu njël suñu borom alak na ñëpp shahida biral na shahida seede na allahu yàlla annahu naka moom luy mbir te mbir laa ilaha amul benn buur ilahu waludul moom waaw wal malaikatu malaaka yi seede nañu loolu wa ulul ilmi ak borom xam-xam yi seede nañu loolu xaayiman mbir mu aji taxaw ci settantal li mu bind lépp moom yàlla laa ilaha amul benn buur ilahu waludul moom alasif mooy buur bi daa ji tedd di aji xarañ alakim moo aji tedd ak alakim te aji xarañ waaw aaya boobu di shahida allahu andahu yéefar yi dañoo dikk laaj yonent bi ni ko ana ban seede moo gën a rëy aaya boobu daal di wàcc shahida allahu andahu moo tax aarifoona billahi ñoom ci seen bopp wax nañu ni bi nga xamee ne mi ngi wàcc moom shahida allahu anhu anna ibrahini naka ñaari foore min axbaari nee na saam ci foore saam yi xadima ñëw nañu àla rasulillahi ci yonent bi madina fa qaala lahu ñu ni ko nasalu ko dañ lay laaj an shay'in ci mbir moo xam in axbartana boo nu ko waxee amana bi ka nu gëm la wa sadaqnaa ka nu dëggala la fa qaala sala yonent bi ne leen laaj leen fa qaala lahu ñun ko axbirnaa xibaar nu an asami shahadatin ci gën jaa màggi seede fil quran fa nasalat yàlla wàcce fa nasalat mu daal di wàcc da ana sami shahadatin fil quran fa nasalat bu ko defee rek fa amana nu gëm bihi wala kaw ne a ngiru nekkam asamu gën jaa màggi seede kaan nekkoon waxtan sooliya waxtu bu muy wàcc awlal bayti waroon kaaba ga sulusi miatin ñetti téeméer wa sittoona sanaman ak juróom benn fukki xërëm fa ina nasala bi mu wàccee te saaxatat daanu na rot na tilka asnaam xërëm yi yëpp waaw warada rot na nee na fi fadliyaa ci nga neelam annahu yawmal xiyaamati yu jaahu daañu indi bi man kaana yaxfasuhaa ku mokkaloon lii nga xam mooy shahidallahu fa yaqulullahu lahu yàlla ni inna li abdina kas ñeel ne sama jaam haasa bii indi fi man aadul kolore fa aw fihi danaa ko matal iyaaw fa moom adxiloo tabbal leen abdi sama jaam bi aljannata ajjana moom mi mokkaloon shahidallahu fa yadxuluunahu ñu dugal ko min xayri saabixati asaab ci lu mbugal gu ko jiitu wa min fadliha bokk na ci ngëneela moom shahidallah anoo taqalahu dana buddi arqa sirki sidutug bokkaale mi na xal bi ci xol watan foo dana jëriñ minal waswaasi ci jax-jaxal wali saa ngir loolu ixtaaraha tànn na ko al aarifuuna borom xam-xam nit yàlla yi fi xatmi salaatihim ci tëj seeni julli fa yaqrawunaha ñu jàngoo aqiba kulli salaatin ginnaaw bépp julli su ma yelam topp nga xam ni ana maana shahada maanaam seede al iqraaru mooy saxal bi lisaan tudd bi làmmi bi lisaan ci làmmi wal isaani bil qalbi ak nangu ko ci ab xol loolu nag moom mustahil la ci yàlla subhanahu wa taala liñ ci namm nag ci lii daal mooy subhanahu wa taala leeral gi muy leeral ni amul benn buur bu dul moom dégg nga kon loolu lay jëriñ
borom bi tabaraka wa taala nee na ñu jàll inna diina naka diina indallahi fa yàlla ol islaam mooy lislaam nag boo ko xamul alsarul mabuusu bi rusul mooy sariya bi ñu yónni yonent yi li tàmbalee ca maam Adam ba ci yonent yàlla Muhammad loolu mooy lislaam mooy diinay wommatu yàlla jëmale fa ko soob waaye du fa la soob ngay jëm mooy jébbale sam nos yàlla di la wommat di la teg ngay nangu di la tere ngay bàyyi looy mooy islaam mi ngi mate nag ci sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam yàlla ne wa maxtalafa wuutewul woon la si na ootul kitaaba ñi nga xam joxoon nañ leen téere mu yahuud ak nasaraan nee na ci diine kii ñi wéetal ñi weddi ilaa min baadi lu du ginnaaw ba nga xamee ne jaahum dikk ne al ilmu xam-xam muy tawhid baax yan ngir bew ak kiñaan baynahum gu nekk seen diggante rek moo tax ñu woote waaye xamoon nañu Muhammad ba mu daataa ñëw wa man yakfur képp ku weddi bi ayatillahi ci ay yàlla yi fi inna allaha nak bur yàlla sari'ul hisaab aji gaawab rek la moom yàlla feen aajoo ka ndeem dañuy layeeg yow dañuy xuloog yow Muhammad faxul waxal ni leen aslamtu jébbalu naa waj ee sama kanam jébbal naa sama jëm lillahi ñeel yàlla wa mani tabaani ak képp ku ma topp boole naa boole suñuy nos jébbal ko yàlla waxul waxal li la sina ootool kitaab ñeel ñi joxoon téere muy yahuud ak nasaraan wal ummiyiina ak ummi yi ñi bokkaale ci màkka jànguñu woon a aslamtum ndax jébbal ngeen yàlla seen bopp feen aslamoo ndéem jébbal nañu yàlla seen bopp faxadi tadaw jub nañu gindi ko nañu jub nañ jóge ci réer wen tawalaw ndéem dëdd nañu wàllif lislaam fii na ma alayka xamal ni war na la yow albalaaxu jotal seen dëdd ga dara fekku la ci wallahu bur yàlla basiru aj gis la bi lay baadi ci jaamam ñi inna la si ne naka ñi nga xam yakfuroon dañuy weddi bi ayatillahi ci ay yàlla yi wa yaqtuloona ñuy rey nabiyina yonent bi xëyri àqan ci lu dul dëgg wa yaqtuloona ñuy rey la si ñi nga xam yaamuroon dañ leen digal bil xis ci maandu mina naas ci nit ci loolu mooy yahoot yi wax nañ ni rey nañu ñeen fukki yonent ak ñett dégg nga téeméer ak juróom-ñaar fukk di leen tere lool ca seen jaam yoon ñu reyaale leen yahoota ngoog lu yàlla bind ñoo ci gën a bon lu yàlla tere ñoo ko jëkk a def waaw fa basirum na nga leen bégal maa na nga leen xamal bi asaabi ñu ngi ci mboolu alimin gu daaj ji metti lool waaw ulaayika yooyu gaay la si mooy ñaxa abitat yàqu na amalum seeni jëf lu mel ni jëf yu baax yi ñu jëfoon yëpp ci yu lu mel ni sarxe lu mel ni jokku bokk fi duniyaa ci àdduna wala axira ak alaxira kenn du leen ko fay yowmal xiyaam lépp lu waay di def te subhanahu wa taala moom jaamuwuloo ko jëf ju baax jum mën a doon yàlla du la fay moom yowmal xiyaamati mukk moom du la fay waaw wa maa lahum de di leen ñel min naasiriina ci ay dimbale yàlla du leen fay de du leen fay waaw wa maa lahum de di leen ñeel min naasiriina ci way dimbale yàlla du leen fay mukk wa maa lahum de di leen min naasiriina ci way dimbale ñi leen di aar ci mbugal du am alam tara ndax gisuloo illa la sin jëm ñi oto joxam na leen nasiban ab cër mina kitaabi ci téere bi yu daaw nañu leen di woo ila kitaabillahi ci téere yàlla bi la yaxkuma ngir mu àtte baynum suma seen diggante su may tawalla topp mu dëdd farax na ab kuréel min yu moori doon ñuy wéy dëdd lànk àtte boobu wàcc na ci yahoot yi dafa amoon ñaar ñu njaaloo ci ñoom ñu àttewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu àtte leen ne dañ leen di jam ñu bañ ñu indi tawraat fekk fa atte ba ñu daal leen di jam ñu mer gis nga ko la nekk ci téere yàlla bee buñ ca soppiwul moom li nekk ci alxuraan ñooyam saalika loolu dët googu ak du mooy bi anum naka ñoom xaaloo wax nañu ni lan tamasana dunu laal mukk naaru safara ila ayama ludu ay fan maado daati ni ñu lim ñeent fukki fan yoo xam ni seen bàyyi jaamoon nañu nag wa ci jamono yonentu yàlla Muusaa topp mu daal dañ lool daal moom la leen safaree laal kon xam nga ni bokkaale baaxul ñi ci sax dàkk nag waxat raxum war na leen fi diinim seen diine maakaan lañ nekk yaftaroona di ko dóor
fa kayfa kawteef naka seeni mbir isaa jamaanaahum jamono ndeem dajale nañ leen li yow min ci bis boo xam ne laaray ba déet sikk fii ci moom bis booba dana ñëw de mu yowmal xiyaam woo fiyat ñu matal kulla nafsin bépp bakkat ñu matalal ko maa kasaba lam fàggu woon la mu jëfoon ci yiw ak ay woom ñoom laa yus la mën a def leen tooñ ci wàññi leen yiw wala dolli leen ñaawteef wana sa la wàcc na nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggee xeetam ni leen da ngeen toog ba nguuruk faris ak rum rek jullit yilif ko fa xaalal munafiqoona munafiq yi daan ni ay haata loolu day moom doon na loo xam ni ay haata loolu day doonu loo xam ni moom luy am na ndax lu jafe la ay haata mooy lu sori na ay haata sori na lool sori na maanaam amaana daal ay haata loolu la ñu daal di wax maanaam bëgg a weddi yonent yàlla Muhammad waaw ca la yàlla nee na ca la yàlla ne qul waxal allahumma yow yàlla maalikal mulk yaa ji moom nguur yaa ji moom nguur de tuutil mulka da nga jox nguur man ta saaw ku la soob ci say bindee fi yàlla ku ko soob lay jox nguur neewul danaa leen jox ki gën mu rek son buur ndax nu peuple mel rek na la seen buur mel ci mbaax ak ci ndëngate wattan siwul mulka da nga nangu nguur mi man ta saaw jële ci ku la soob wattu ay su da nga teral man ta saaw ku la soob ci jox ko nguur wattu silu da nga toraxal man ta saaw ku la soob nee na ci nangu ci moom nguur bi àddika sa kartan la ne sa loxo la ne alxayru yiw yépp innaka naka àla kulli seen mépp mbir xadirun ajaatal la ko yàlla mën na lu nekk changement bu nekk mën na ko ndax yàlla moom tooli ju lay la yow yàlla da nga tàbbal guddi fi naari ci bëccëg wa tooli ju naara ngay tàbbal li nga xam ne mooy bëccëg itam fi layli ci guddi benn bu ci nekk dolliku ci la nga wàññi ca moroom ma wa tuxrijul hayya ngay génne ndundat mi la mayti ci ndee léebu rëy ngoo na wa tuxrijul mayta ngay génne ndee dégg nga mi na ay ci aji dund wa tarsuq da nga wërsëgal man ta saaw ku la sobbi xëy saabin ci lu amul ab regle mooy tabarakallahu ni nga xamee ni lay génne jullit ci yéefar génne yéefar ci jullit yooyu yëpp génne luy dund ci lu dee muy nit ni mu génne ci ndoxu man yu ak ni ginaar di génne ci nen ak ni nen di génne ci ginaar ak yeneen waaw ak leneen lu mu mën a doon moo ne tar suq man tasaa bi xeeri saab sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci Masaalikul Jinaan ni firi ne ko benn firi toolu ju layla fi nahaari da nga tàbbal li nga xam ni mooy ak yéem maanaam naw sa bopp nee na fi layli ci li nga xam ni fi naari ci ci topp yàlla su ko defee loola daal di yàqu fi naari ci topp yàlla mu yàqu boo tooli ji naara nga tabal ci topp yàlla tooli ji layla fi nahaari da nga tabal li nga xam ni mooy tooli ji layla fi nahaari da nga tabal li nga xam ni mooy guddi fi nahaari ci bëccëg maanaam bàkkaar ak yéem sa jëf da nga ko tàbbal ci li nga xam ne moo di tàpp yàlla moo yàqu wa tooli ji naara fi layli waaw tooli ji layla fi naari wa tooli ji naara fi layli waaw su ko defee daal benn bu ci nekk daal day tàbbal li nga xam ne moo di topp yàlla moo di ak yéem ci topp yàlla mu daal di yàqu waaye tàbbal itam ci bàkkaar ak topp yàlla loolu yàlla effacé ko wa tarsuqu man tasaaw bi xayri isaab waaw da nga wërsëgal ku la soob ci lu amul benn rek la yàlla na ko yàlla defal laa yettaxisi nee na du jàpp mukk laa yettaxisi du jàpp maanaam warut a jàpp rek almu'minuuna way gëm ñi alkaafiriina way wedd ñi yàlla awliyaa def leen i kilifa nee na loolu
warul nekk loo xam laa yattaxisil mu'minuuna al-kaafiriina laa yattaxisil mu'minuuna al-kaafiriina awliyaa laa yattaxisil mu'minuuna al-kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin waaw laa yattaxisi warta jàpp laa yattaxisil mu'minuuna al-kaafiriina way topp ñi ay kaafiriina way weddi ñi yàlla min doonil mu'miniina wàllif way gëm ñi awliyaa min doonil mu'miniin jullit waru fa bàyyi jullit defub yéefar muy kilifaam wa man yafal képp ku jëf saalika loolu fale sa déet minallahi ci diine yàlla fi seen muy nekk ci dara ilaa anta taqalul da ngeen ragal minum ci ñun tuqaatan ak ragal bu fekkee ni nag ñoom ci seen bopp nag ñoo ami ngànnaay ñoo am doole ngeen new doole fa làkkum walaatum ñeel na leen ngeen méngoo ñoom bi lisaani ci làmmiñ rek doona xal bi xol bi nag ngeen jox ma ko man yàlla atte boobu nag dana daw ci réew moo xam ne lislaam am fa kartan comme nun wa yaasirkum waaye dina leen wattandiku loo allahu yàlla nafsahu boppam mu mere leen ci méngoo ga wa ilallaahi jëm na ci yàlla almasiru mujj waay ba ca kenn ku nekk da nga wéet ak yàlla ba defeen yow la bind in tux foo ndéem da ngeen nëbb maa fi sudóorikum li ci seen dana muy seeni xol aw tubduhu wala ngeen feeña ko yaalamu xam ne ko allahu yàlla yaalamu wa yaalamu xam ne maa fi samaawaat li ne ci asamaan juróom-ñaar wa maa fi lardi ak li ne ci suuf wallahu bur yàlla ala kulli shay'in mépp mbir xadirun ajaatan la ko bokk na ca mbugal leen ñi ngeen di méngool yow ma fàttaliku bis wax tajjidu dana fekk kullu nafsin bépp bakkan maa amilat lam jëfoon min xayrin ci yiw moo dara muy lu ñu teewal wa maa amilat ak lam jëfoon min soohin ci lu ñaaw tawaddu dana sopp booba law an na baynaha doonte digganteem wa baynaha ak digganteem ak jëf ja amadan ab diir la bàyyi dan bu sori kenn ku nekk boo jëfee loo xam ni warul ba yawmal xiyaamee da nga ngéejoo woon sa jëf ji nga taxaw tey de te yàlla da la koy fay fa mujj mooy safara bu fekkoon da ngaa nekk penkoon ci àdduna mu nekk soow waaye asirikuma dee leen wattandiku lu àllaahu yàlla na soo boppam wallaahu bur yàlla raxoofur ñeewante waa kon la bil ibaadi ci jaam yàlla na ci yàlla boole nee na xul waxal in kuntum bañu ne daal maa naabuduhum ilaa hubban maa naabudul asnaama ilaa hubban lillah jaamunu xerem lu dal daal ngir sopp yàlla xul waxal yow Muhammad in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuuna di bëgg laax yàlla fattabi'uuni topp leen ma yuhbibkum dee leen bëgg allahu yàlla topp leen ma rek yàlla bëgg leen wa yaxfir dana jéggal lakum ñe leen sunuubakum seeni bakkaar wallahu bur yàlla xafuurun jéggalaa kon la ñeel képp ku ma topp la dawlu baal na la ko rahimun ajiram la xul waxal atii'u llaaha topp leen yàlla wa atii'u rasuula topp leen yonte yàlla Muhammad fen tawalaw ndéem dëdd nañu bañ a topp fi inna llaaha nag bur yàlla moom laa yuhibbu du bëgg alkaafirina way wedd ñi yàlla du leen bëgg saddaqallaahu asa bayaanu linaas wa udan wa maw'izatun lil muttaqin saddaqallaahu al-aziim